الحمد لله الذي هدانا الحمد لله. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله درد في سرين توبا درد في سرين توبا درد في الشيخ أحمد أوباما خادم الرسول مبوك جلتي مبوك طالبي نقول لنا نيو دلنا شعر digital ci nuyo bobu ak siar bi khalif general day mourid serigne muntaha basiru diko ñaanal suñu borom yagal ko fa lol te mo and ak wer ba lepp lu mu bëgg ligéel mamam ju tedde ja suñu borom defal ko ci lu kawé ndortam nonu lañ koy ñaanalé itam khalif general mam cherno ibrahima fati serigne habas mbacke diko ñaanal suñu borom yagal ko fa lol te mo and ak wer di ñaanal suñu jambar ci suñu yaakar tek ëlëk serigne namu karam cheikh haydara mbacke mu yag fi lol and ak wer mbokk yi ñu ñuy sérane ci sen télé bi nga xamantene moy makhama tv tay nak ñu ngi ñëw fi ci medina gël tapé ñëw fi ci émission bi ñuy wax jawila ramadania fekk fi mbokk talibé bo xamantene ab soxna la don jambar don liggé katu serigne touba di soxna ndéla di fondatrice diwanu soxna yi ñu ñëw fi tay ci sen émission jawila ramadania pour présenter len ni mi taxawo ramadan bi ak manam bernde yi nga xamantene wajal nako pour mbokk talibé yi manam joxe ndogu yi mi def jëmele ko ci askanu wa medina kon ñu dox dem xol teranga yi ak bernde yi ak ni ñuy wajé ndogu yi tay jërëjëf nañ dem xol alhamdulillahi الذي هدانا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى Khadim Sek la Khadim Sek ñu ngi xaar ñoy doli xaar bu baaxa baax alhamdullilah dañu ñew fi fekk tay suñu soxna si nga xamantene moy soxna ndela di taxaw ay ndogu ñu ñew fekk la fi nga def exposition bu am solo lan nga ñu mëna wax ci exposition bi wa exposition mom mamam di Moustapha Thioune moko daan def nga xamantene nak suñu bo wacc na liggey nak bo ba legi nak ñongi téewal liggey bi ah ndela nak tuddu ndela bamba feñu ci mbiri ah ñu ne ko nak luddul tew ñu jappale jina wat bagage yi fecc di wat colore wa lo tax dal ño taxat ñu wone wat exposition yi ñu wone wat touti dal wone wat miru señ bi te ñong ci charu ramadan nak lool da ci baax amna ci solo lool dal wa deug la kay ndax dañu ñew fi gis fi ay natal yo xamantene dafa xawar tumuranke natal yo xamantene dafa xawar rar lool fecc fi ay natal yo xamantene exil la won gabon fecc fi ay bagage yo xamantene day melne bok na ci bagage yi nga wax ne seigne soye bi moko joxone sa nijaay wa wa lolou dañu bëgg nga léral inu ñu ci ay léral bu baaxa baax mom baye Moustapha Thioune mom doon nit ko xam mom leppam serigne touba la
da daan gestu rek mom gestu rek ko ñoroon ci mbirum Serigne Touba te wa ke Serigne Touba yeb sédal nañ ko ko wa lu melni Serigne Saliou Mbacké sédal nako Serigne Murtala Mbacké bagage da daan dem ba États-Unis ah da daan and Serigne Murtala ñu dem ba États-Unis de exposer yaangi de wax ji yalla nak dafa def ni bimu wacce liggey ba legi nak jëgé wuñu ci doxuñu ko pour mu mëna soti waye ñong ci def ay jégo ndax té ñong ci def ay exposition ay julli gëj gi jamalaay yépp ñong ci def machallah ba tax na ni dal amna ay œuvre yo xam waccal nañu ko fi té ba légui ñong koy sam lu melne day melne gis nañ fi ay œuvre yo xamantene ñu ngi ni ci kaw table bi waaw œuvre waaw lu melne li nga xamantene mom señ bi daan na ci def ay bagage am muy valisam bi boko xolé ci natalam yi wala bo len suwe ci internet di ngeen façon valise yu bari yu melni yi nga xamanteni ci ay bagage am la bokone yi na bok na ci wa ke Serigne Touba yiñ joxon nak Baye Moussa Fatioune waaw li bokone na ci la xamni moko momone keul gi waaw li daabi ba legi mi ngi ndoxé waaw ki daabi Serigne Touba ko doon bind di ci daabi ba legi mi ngi ndoxé waaw daabi dal ba legi mi ngi ndoxé mo waaw ba legi mi ngi ndoxé dal wa akasa fek nañ bagage yi dal fek nañ gis nañ ne ay bagage yu am solo la ay bagage yu xawa yag la ay bagage yu xawa yag la yi ci bir mom lan la mom ki nak khalima la di señ bamba ci dan bind waaw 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 khalima la yi señ bamba ci dan bind waaw yépp yépp señ soy bi moko jox wa yen yi señ soy bu lo yen yi wa ke Serigne Touba yi tuwal ba may señ Modou Mustapha dan nañ am ñi jenn bagay xam dan nañ ko jox Baye Moustapha Thioune ba ay yere ak ay affaire ay mosso yere xam señ bi moko dan yott mais yu bari indi jennewuma ko nak wa yepp ngi fi dal bagage wa lepp ngi fi mom wa njabotu Serigne Touba ku ci melne señ soy bu ay señ Abdoulaye ñom ñoko dan jox sa wayjur wo wa sama wayjur goor ndax señ soy bi sax moko daggal keur ca Daru Khoudous ñun wa Daru Khoudous lañu wa deug la bu yore wer dal wa bu wer dal kon san nañ bu baaxa baaxna ci fek giñ len fi fek ak yi ngeen xamantene genné ngeen ko mu nek ay archive nek ay œuvre yo xamantene yag na bagage yo xamantene sammu gi nga xamantene mo ci war am bobu legi yang koy saytu ndax ku xamne ku tedd gi bi fi joge ak legi yag na kon bu jël bu domam jëlé mbir jox ko nit mu mën ko sam ba waxtu wi kon koku jarna tamit ñu jaajeufal ko kon ñu ngi lay jaajeufal bu baaxa baax di ñaan nak ku tedd gi gëna yaatal liggéey waaw bu yoré wër sax sax Serigne Touba dañ doon fekk émission bi nga xamantene ñu ngi koy amal fi tay diko téwé ak soxna si dañu doon laaj rek lo ci wax ci Ramadan bi ak ñom lo leen di conseiller en tant que ay soxna waaw sa ndéle mom bi mako waxé mom mënuma ci luddul ci japp ci ndax té lim bëgg mom la bëgg ndax liggéey señ bi jenn œuvre yi jenn exposition bi mu dem fenen ñu and ak soxna yi and ak ñom liggéey ndax soxna mom su taxawé liggéey Serigne Touba rek da nga wara taxaw jappalé ko té lool rek lañu def ay yaay faal lañu té ñom ñëpp dal machallah alhamdulillahi lazi hadana alhamdulillahi lazi hadana lihaza wa ma kunna linahtadi laula an hadana sahru ramadan allazi unzila fi alquran hudan Ramadan, weru kor, weru yermande,
sehuru Ramadan weru kor weru yelmande sehuru Ramadan weru kor weru yelmande alhamdulillahil mujibis alqadar sehuru Ramadan weru kor weru yelmande man khasana fadlan magien ci diwanu soxna yi ak ndogu yi ñu ñew xol soxna yi ñom nuñuy defare sen ndogu yi ak nuñ koy joxe salam aleikum ya fal ma ishar hello ya fal naka yitte yi santu ba naka soor ramadan bi wa ñu ci kaw ñong leen ishara bu baax baax hello ya bu wi tayna dañu ñew fi fekk ci fi wa diwanu soxna yi ak soxna ndela ñew fekk leen ngeen defar ay teranga yu yaatu defar ay berna yu yaatu manam lu waral bis bi ak lu waral wéru koor ak lu waral ndogu yi ngeen japp ni diko def te yalla rek tax jëmele ko ci julit ni wa amana ñu nuy ñep di len jaajeufal aussi ci téway bi rafetlu nañ ko torop waaw ñun mom dañoo doon ay ndaw di dox ci yoonu Serigne Touba waaw té amuñu luddul mom waaw té li dafa jitu suñu juddu manam ñun duñ def luddul top ko waaw nax suñu mam Cherifal moni won sama ndogu yi dé ku ci def ab tank sa yaram aramal na safara kon ñun duñ def luddul rek top ci ndigal yi té baye téré amana soxna néla nak ñu koy sant bu wër nax initiative mi bi mom moko def waaw ubi diwanu soxna yi diñu soñu waaw gën ñu xir ci ñu bëgg sëriñ bi kon duñ def lu rek wëyel liggéey bi wa di ñaan comme bi moy première édition bi mu gëna wëy dal gëna yaatu waaw yi di ñew gëna tawfexé bi nax bi mom yem na ba paré wa duñ def lu sant rek wa nax ñun mom amuñu lu loolu waaw gis nañ na nak manam ndogu yi yoonu mourid bari na ñukoy taxaw rawatina baye fali comme niñ ko waxe legui ba tuddu cheikh ibra ni taxaw ndogu yi bo demé touba bo génné dakaru bop koñ yi ñepp ngi joxe ay ndogu amna ñuko rafetlu waye amna ño xamantene ñu ngi ci wax yenen yu mengo wut ak djublu gi nga xamantene mom la ci nit ñi djublu yow ñoñu lo leen di wax ak bo leen di recadrer ci lolu lan nga am pour wax leen première chose bi moy doom adama dafa wara manu bo comprendre lu yenni ndax amana ndogu yi ñuy def ni ñun wutuñu ci dara lu yalla waaw ndax nit munta wor ba heure bi nga dag sa yite yeb liggey pour joxo mu xewlu ndax lool même budul bayfal sax doom adama rek bu yëkëte tandarma rek jox nit mu dog yiw bim ci am ken xamul lu mu tollu sakantu mak bayfal nga xamne liggey lañ ko xamé ak jaamu yalla ak def lu bax di yëkëti ay xéewal diko jox doomu adamay kon loolu duñ man suma sañon dañ ci gëna gëstu avant ño wax quoi que ce soit nax yoonu bayfal dafa nek lo xamne dafa leju boko nañe lijeenti tem nga lej ndax mbiru yalla la dal wa nañ ci manu dal bo xamul nga manu bo xame li ci mbir mi nak nga gën ci suux waaw jerejeuf soxna ci san nañ la bu baax gëreem nañ la kaddu yi amna solo rafet nu nañ ko te passefuna te kep ko degi dina ci mëna jangé kon ñu xamne dal manam yalla mom yene lay fay te gaay jublu giñ ci am moy jaamu yalla ak liggéel Serigne Touba ak def lu baax nit ñi dañuy développer seen propre moyen pour di jël ay teranga diko di ci jaamu yalla ndax jëf jël lañu wax ni ma liñ ne manam xéer turu yalla yëpp dafa teunku ci jëf ndaysan jërëjëf soxna yi sant nañ la bu baax gërëm la kirama ba tay man ak yow ak soxna yi diwanu soxna yi ma xol soxna yi nga xamantene ñom xam nga ñu ngi ni nek ci sen berne yi ñomit soxna ci may xiar ndelo jaar bu baax naka yitte yi sant ko tedde ke rek ba yaangi ci jamm ba sant ko tedde ke rek alhamdullilah ñu ngi jaar ba nu ngeen no gisee sen ndogu yi ngeen di joxe ni ak yan intention ngeen ci am ak naka ngeen wajale bis
ñing ci sant bu baaxa baaxa ba ju jital ki bi ci soxna neela mom mi taxaw le nax bu doon mom day ñaaw te ñun ni yeey Serigne Touba rek ñu ñor lu do ab talibé soxna ñu motax nañ ci nek rek premier édition bi inshallah deuxième édition bi dina xaw yeme torop ñu jëm ci def pass pass rek alhamdullilah ñu xamne wañi bo gis ci ben lay tambalé ndaysan jere jere soxna ci kon ñu ngi lay xaarat bu baax baax soxna ci ñu ngi lay xaar bu baax waaw ma ngi delo ziar bu wër waaw naka yité yi ah yité yaangi ni naka showu ramadan showu ramadan ah ñu ngi koy dund ni dé dañoy ñëw fi fekk leen ngeen jël seen xéewal togg ay bernde fasiyene ko jox jëluti yalla yi ñu ndogo lan ngeen ci jublu ak lu leen motiver ba ngeen taxawal lu melni ah lepp dañ koy santé soxna ndéla rek waaw ndax idée bu rafet bi moko joxe waaw deug la mom ligéel señ bi rek señ Touba ak Cherifar rek billahi kessé waaw diko sante nak diko gëreum bu baax barki borom Touba may ñew seen kër Tidiane lawul mu def ma mouride barki borom Touba billahi wallahi wa ta'ala dama koy ñaan yalla may ko guddu fan ak wër muy dund bañu koy langal barki borom Touba bo wa da xamni yaama gëna xam da insi sama xol da sét الحمد لله الذي هدانا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا سهر رمضان الذي أنزل في القرآن هدى sen émission jawila ramadan ya ñew fi ci diwanu soxna yi soxna ndela mi nga xamantene mo initier li yep mu ngi ni soxna si ñu ngi lay xiar bu baax wa ngi delo ziar bu wër fa wa ñu ngi rafetlu bu baax liggey bi manam di am contentement di la laaj lan mo la motiver ak lan mo waral nga am pass passu taxawal lu melni dajale say morom ngeen dajale sen xewal tok ay bernde fasiyene ko seddo di julitu yalla yi ah mën naane li yeb mom du man sax mais Serigne Touba la mën naane lepp mom la vraiment awma fayam billahi li man daf ma bet sax waye damay sante Serigne Touba bu wer waaw deug la ndax gis nañ ne ñu bari amna lu len fu len suñu borom xir waye suñu borom xir la ci ku tedd gi ba nga def lu melni kon duñu def ludul diko rafetlu te diko jaajeufal ban message nga am bo xamantene mën nga ko jox sa morom yi nga xamantene ñom nga andal lan nga am pour soñé len waaw avant tout damay gëreum ñi nga xamantene ño tax gëna tax sax bës bi am bien vrai que lepp serigne bi la dama bëgg am kuma wo rek muy Adja Mariam Fall soxna si dafa melni dang ko and ak say mbokk talibé say xarit ak say rak ak ñëpp manam Adja Mariam Fall mo nekk ni mo fi tewal Adja Mariam Fall soxna si manam diwanu soxna yi luko wundu en fait ñun buñu expliquer sen initiative bi dañ ko rafetlu torop ci nañ leen newé
pourquoi pas ñun mi xam nga ñun dañu néwon dañuy défar ndogu ñun pourquoi pas ñu bolé lé vu que ñun tamit ay soxna nañ té vraiment gis nañ sen taxaway ci en fait réw si ndogu yi li ñuy def ak yoy donc motax ñu né bay ñu bolé lépp défar ndo lépp vraiment mu gëna rafet waaw té señ bi lañ ko défar donc man en tant que mourid vraiment dama ci contane rek vraiment ñu ngi léni jaajeufal bu baax di am contentement ci liggéey bi bu baax di rafetlu bu baaxa baax ak ndax mënon ngeen xalat lenen en tant que jeune en tant que ay ndaw mais ngeen xalat jël sen alal jël sen xewal parce que débloquer ngeen ay quelques moyens pour def lu melni kon ñu ngi leni jaajeufal bu baaxa baax baax lan nga am pour wax ko sa natango yi pour ñu gëna gor gor lu ci liggéey ah dama leen la wara mëna wax ñu gëna liggéey gëna vraiment xamné li lepp du neen en fait suñ ko défé rek c'est parce que amna luñ ci sentu té amna luñ ci wut aussi donc nañ gëna ligéyal señ bi ba paré gëna di joxé lék tamit lu bax la vraiment ñun contane nañ amuñu luñuy fay ndéla parce que ndéla tamit bo xolé taxaway bi yëp ñun sét joko nañ ci mais mom mo def li yëp donc dañ koy santé ko gëreum té contane nañ ñun tamit lu bëri vraiment ci li dara jëf rima ñu lay sante bu baaxa baax da jëf bayfal شاخ لا إله إلا لا لا إله إلا لا شاخ بايفال شاخ على با شاخ لا إله إلا لا لا إله إلا لا bayfal sikr bayfal la ilaha la ilaha illa la la ilaha la la sikr bayfal ya jaba la ilaha illa la la ilaha illa la man sarafal bayfal man shakh la ilaha illa la la ilaha illa la man sarafal sukar bayfal man shakh la ilaha illa la la ilaha illa la man sarafal bayfal man shakh la ilaha illa la la ilaha illa la بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك وإياك نستعين صراط مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم سخنا ندال دوما ديف لول انكوراجيك دوما ديف لول ريميرسييك باسكو ماسما ايماجيني ني امنا بي امنا بوبو اسبري امنا بوبو ماتوريتي موتاخ افير بي بلوز موين داما خاو صاح جيمي كاو واو نده داما دا جيس مو جوغي دي ген di jangi parce que elle fait la 3e année en informatique ma dan ka encourager ci jang mi mais tay ji bima gisé mbolo mi nek na une grande surprise parce que je m'attendais pas à ça donc comme khalel la amna bi les initiatives douma def lool encourager à redoubler d'efforts et ensuite chaque année si je le veux bu ko yalla maye goud fa nak wir ak talk mou li ko organiser parce que lo gisé ci ben lay door dañu gis sank ben moromam bo xamantene dañ ko poser question mune mom ndela moko changer ci lu beuri waaw moko changer ci lu beuri xir ko ci walu diine ci lu beuri waaw ci walu diine ci lu beuri kon moromam yoy ak ñeneen ñi xamantene ñu ñi sétan lan nga am pour conseiller len en tant que jeune en tant que ay sénégalais yo xamantene ñu ngi ci dëkk bi doon ay tutank am ay culture am ay mag yu bax yu nekk ci réew mi ñu am ay référence lan nga am pour mais ban message nga am pour wax len ko ñom sénégalais ñom ndaw ñooñu waaw ndaw ñooñu duma def lul et encourager len li c'est un premier pas comme ndel fexena ba indi kenn yalla na indi ñep
képp ko xam da nga rëron wala nga nekkon ci yenen mu fex ba indi la parce que mbir mi dafa yaatu ku ñu xaj nga ci diiné gi c'est très important ndax tay ji tentation dafa bari tentation bari na ba nga xamanteni xale bu jigeen bu ci moytu lanen yobale la té mom é gis na amna fula amna fayda té amna espoir ko ambition ko am ambition la parce que organiser li il faut nga am ambition pour mën ko organiser ko am initiative la man je m'attendais pas à ça mais je merci ba nga xamanteni amna bi lé esprit di xëc ay moromam té xamna fi lék année prochaine ñanen daan dik ñu ñaan yalla affaire bi sax law ba ku ñew xëc soñju la ndax fi ñu ñew tay mam bi mom kër gi manam bëgg bëggam ité moy Seyd Touba rek té xamul lenn tiaxan lulul dundam yo ci lu bax la ka ne lolou dañ ko roy ci sunu mam ndax ñu ndar lañ dëkk ndax sama mam Cheikh Rafal moko bolé won ak Seyd Mohamed Moustapha ak Massouran Souran Sandar liggéey bobu lañu mësa né ndax sama mam mom lañu jëk jëri ndar en 45 yobbu ko Touba bobal bobu mak ñop ngi adina ne fi mu tollu day jeex adina guy jeex nak kenn ku ne war nga xol fi ngay tek sa tank ndax mbolo bare na mboyay bokul ndax Seyd Touba du fo te du and kuy fo te liggey bi ngeen xam ci ngeen ne dafa am lu mu ci wax inna lazina saru li khidmati falum jar wasul jannati kon fi adina tollu ben epp ci doole di liggey siru jëm ci Seyd Touba ndax Seyd Touba suñu blood dafa wax ni du fo te du and akuy fo bu mukk nak Seyd Sam neenam nit ñi manal di gëna bon ci ñoom lañuy roy kon nak li ñu ne Touba bi reeral nu ci ñun war nañu fexé bu goor goor genn suñu bop té lepp lo xamni mel nit mo ng koy def té diko sellal yalla day ne ci bir bu ko sellal yalla day genn kon xalé yi yalla leen yalla jappalé ti ñi nga xamni yeena and ak ñoom é rafet nañu ñort ci seen and ndax and bi and yépp and ci walu yalla gën ndax fi adina tolo tax kon nak contane nañ ci mom ndax ñun matunu ci mom cédé waye rafal na ñott ci ay jëfëm yalla naka yalla jappalé ak moromam ba ndax dañ da wax naan bu adina yaq ci jigeen ñi lay jaar la jigeen ñi ni solo rek nga xamni adina nga yaq adina nga jeex te yoonte bi dafa wax ni adina mu ngi tolli ci takusan te kep manam naka Seyd Abdoulaye waxe won rek roy lu bax and ak ku bax lepp lu ñu def ci adina loolu ko gën barke borom Touba ñoo ngi leen di nuyu yeen wa télé bu bax di leen ziar di la présenter tamit ñu ma andal muy wa keur njabotuk Cheikh Ibrahima Fall lamp aw xam nga ki ma andal ke mi ñi nan ko Seigne Cheikh Na Fall mum Seigne Cheikh Ndigal aw ak Seigne Cheikh Ndigal Fall manam mu Seigne Ahmad mu Seigne Cheikh Baye go rakam waaw aw bismi nak mom mbekt len fi ñewé waaw ndax nak duy téggen sax suñu wajur wax ñun ñuy wax lool mom gis na ci ñun waye dañ len kay jéggalu bu baax waaw ndax soxna ci ka day nekk soxna su am tier mom man lool xamna ko soxna su am tier la waaw te mam Cheikh Ibrahima Fall daan wax naan joxe lek ak nangutuma day agal nit fa yalla ka Cheikh Ibrahima daan ko mom nak tout tang la waye nak man dama yegg ak beugum Serigne Touba motax man tam ma beug ko ñun tamit ñun ñepp ay tout tang waye ñun nak ku beug suñu mam dañ lay kay waaw dañay and ak yow bam jeex tak ndax ay gor la waaw te ku am ku yegg nit la tam ku am manam xam dañ na nit du ma sax ay mom mom manam yalla beral nako loxo dañ kay ñaanal nak manam yene jim am lepp yene jim am naan ci liggel ko Serigne Touba yalla nako jëfum wessu